أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله رب الورى لك المحامد فصل على الذي من اكتفى به وصل بغية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي لأربي بآله والصحب أهل القدر والتابعين واسرحا لصدري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli ñi mbokki taaliba yi yéen ñi nga xam ne yéenay safoo suivre chaîne bi nga xam ne mooy la TDI di télé Dialibatoul International ñu ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides du ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool ak mboolem njabootu maam borom Touba gi ba naa li nga xam ne am na ko moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam yaa nekk suñu borom bàyyi yaa nekk suñu borom wéral te kàttanal ko mbokk yi ba ñu gisee suñu taxawaay bu jekk bi ngeen xam ni bis bi nga xam ni moom lañ doon waaj men dañ see agsi di tey ji li samedi 7 décembre 2024 ñu nekk si pàkk bu tedd bi di Touba Dialibatoul ngeen ànd ak seen télévision télé Dialibatoul International fi nga xam ni Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou di ko ñaanal mu yàgg fi lool moom it ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam Cheikhul Khadim mu des lu kawe njortam naa li nga xam ne am na ko si toolu xasaayid yi mu des lu kawe njortam moo tax seen télévision bi ñëw comme ni ñu ko defee si bés yi ñu génn si ay interview si ay plateau liñ leen waxoon mu mel ni tey ñu ngi si bis bi ñu war a ànd ak yéen dugg si biir jël temps fort yi jël interview wal leen li nga xam ne moo am si biir këru xasaayid bi nga xam ne fu lee lépp da amee mu mel ni mbooloo mi agsi nan sëñ bi ñuy xaar mu agsi kon damay ànd ak sama cameraman rek ñu dugg si biir wan leen li fi am kon topp leen ñu bu leen dem fenn ñu dugg si biir incha allah bismillah. waaw bismillah mbokk yi comme ni leen koy waxee sànq rek mu mel nag ñëw nañ si barab bi nga xam ni fi la gamaat bi nekk moo nga xam ne moo nekk sama ginnaaw ngeen koy gis noonu si image yi mu mel ni mbokku taaliba yi jóge nañ fu nekk si àdduna bi ñëw wuy si wooteeb Cheikh Amsatou Mbacké nga xam ni yaakaar naa ni kër gaa ngi tàmbalee fees macha allah kon xam naa ne dañuy dugg si biir jël li nga xam ne mooy yëg-yëg mbokk taalibe yi nga xam ne ba woon nañ fépp si àdduna bi daal di ñëw wuy si woote bi kon ñu dugg si biir bâche bi kon bismillah. waaw bismillah ñu taxaw benn mbokk taalibe xam naa ñu wax la rek ñu laaj la sa tur ak foo bawoo. waaw maa ngi tudd Cheikh Mboup waaw maa ngi bàyyi ko Ndakaaru waaw. jërëjëf sëñ Cheikh ñu fekk na si bis bu tedd bi nga xam ne Cheikh Amsatou Mbacké moom suñu Cheikh moom la woote muy bisu Màggalu Xasaayid yi ban yëg-yëg nga am ba bawoo Ndakaaru ñëw ñu si woote bi. waaw yëg-yëg bi moom weesuwul muy yëg borom Touba rek waaw moom yëg-yëg bi moom loolu la rek yëg borom Touba man Cheikh Ibrahima Fall waaw moom sant rek sant moom daa mënta weesu sant waaye ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Menda ak Cheikh borom Touba yëpp di ñaanal ak Cheikh Amsatou Mbacké bu baax moom sëñ Souhaïbou suñu borom gën ko fee yàggal ak di ko ñaanal waa axlu xasida gi yëpp waaw moom bis moom liñ si yëg mooy sant rek waaw sant rek moom sant nañ bu baax a baax di santaat borom Touba bu baax a baax rek jërëjëf. waaw bismillah ñu toog suñu mbokk taalibe sëñ Madické ba Dakar sëñ Madické ba yëg nga am si bisu xasaayid bi ba jógee Dakar ñëw fii wuy si woote bi. waaw xanaa sant yàlla rek di nuyu ñëpp di sant sëñ Tuubaa bu baax te xam ne lii moom tawféex la ndax xasaayid moom ni ko sëñ bi waxee rek sama mbind yàllaa ko barkeel kon ñun suñ su wootee dañuy góorgóorlu bàyyi suñu lépp fas yéene dikk santale ko borom Tuubaa man jàpp naa bis bi sant yàlla dong la mooy santale ko borom Tuubaa dong la waaw xanaa ñaan sa borom muy dolleeku ak année ñu koy defee nii fas yéene sant Sëñ Tuubaa rek waaw suñu xol daal sedd ba sant dong lañu mën a wax sant rek waaw sant rek. bismillah ñu toogoo sëñ Malick bawoo ba Thiès sëñ Malick ban yëg-yëg nga am si bisu xasaayid bi nga xam ne Cheikh Amsatou moom la woote nga bawoo Thiès ñëw wuy si woote bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziare ñëpp waaw bés bi de moom xanaa dañuy sant sëriñ bu baax rek te ñaan sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak wér sëñ Cheikh Amsatou yàlla na fi yàgg lool tamit te ànd ak wér bés bi daal maanaam tawféex rek lañ si am du ñaan tawféexu xaadin qaadahul ilhaamu xadab da yaali maalahum bihaamu
waaw tawféex boobu noonu yàlla nañ ci sax ba faw bokk ak mbokk jullit yëpp mbokk taalibe yëpp barke xasaay di ñu ngi sant bu baax kay. bisimilah mbokk taalibe yi kon ñu ngi toog ak suñu benn jëwriñ ginnaaw ba mu nuyoo rek dañuy wax tur bi ak fu mu bawoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah tur bi Ibrahima Thiam Mafatihul Bichri la ñu ngi jógee Touba Louga. macha allah suñu Ibrahima ñu fekkante fii si bis bi nga xam ne Cheikh Amsatou Mbacké moom suñu champ moom la woote mi bisu màggalu xasaay di ban yëg-yëg nga am si teewaay bi. bismillahi rahmaani rahim wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir ba xal bi arshida wa bi kalaami fi sudura xawmi almuminina muxniyan allawmi wa bi tawalifi anil uluma may yaltamisuna xilmi fi kulli zaman barki Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul barki maam Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziare bu baax waa télé DI ñu ngi leen di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu bu baax a baax seen liggéey nii mu demee tey jii ci bisu xasida yi ñu ngi ciy sant bu baax di ko rafetlu di nuyu bu baax sama kilifa gi ma àndal mu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké im Sëñ Sidi im Cheikh Abdou Lahat di ko nuyu bu baax di nuyu Baylaat mais mu dendal ak Sëñ Abib mi mu dendal ak waa Louga yi fi teew yëpp ak mboolem axlu xasida yi rek ñu ngi leen di bëggee bu baax di leen ziare bu baax a baax a baax waaw bis bi nag yëg giñ ci am mooy maam dañ koo yëg comme ni ko jànkatu xasida yëpp di yëgee ñu yëgee ko ay barab bi fasantikoo te mën nañ ni liggéey bi lii coslaay li foofu la tàmbalee muy ñi nga xam se ni dañoo yëg xasida yi yëgee ko ci jëmm Sëñ Amsatou Mbacké ndax taxawaay bi mu am ndax ku dégg si Cheikh Amsatou Diakhaté rek nii mu nettalee Sëñ Amsa ci doorub liggéeyam ci xasida yi ci guddi àjjuma yi mu ko daan taxawalee ñëpp dégg nañ nettali bi mu ni bu mu ko daan tàmbali sax baraada café la ko daan tëx nga xam ne daanaka da nga daan lijjanti ay fan doo koy mën a am ngir def ko ci guddi ci guddi àjjuma gi kon tey liggéey boobu bu demee ba wëy ak Sëñ Ibrahima Gueye xasaayit noonu ma ko leeralee tey ba toll fii mu toll kon xam na ni lii Pastef dëgg moo ko wane ak ndimbale Sëñ Tuubaa ndax man mii 2013 laa fi tàmbali woon ñëw boobu ñu ngi koy defee fee ci biir kër gi ci mbaaru Muxaddamatul Xidma gi kon fekk naa ci ay at yu néew yëg-yëg googu lañ ci amagum. bisimilah ñu toog ak sunu sang bi Sëñ Mouhamadou Lamine Mbacké ñu tase fii si bis bi nga xam ne moom la Cheikh Amsatou Mbacké woote mi bisu màggalu xasaayit bi sang bi ban yëg-yëg nga am si teewaay bi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax yéen waa DTI di rafetlu seen liggéey bu baax gis ne bisu xasida bi nga xam ne Sëñ Amsa doo ko woote di ko wooteel murid yëpp mu nekk lu kawe njort loo xam ne murid bu ne yëg na ci boppam ndax ku mu neexoon rek toog sa kër jàng sa xasida waaye daje bi nag dana am lu mu yeewaat ci yow dana am lu la dolliwaat kon loolu mooy nekk suñu yëg-yëg ñu jóge ba dëkk yu sori ci mboolem mbokki taalibe yi di ñaan bu baax li nga xam ne mooy bis bi mu nekk bis boo xam ne ñu suñ borom gërëm ñu suñ Tuubaa gërëm di sant bu baax a baax a baax seen alhamdulilah. bisimilah mbokk taalibe yi kon ñu ngi toog ak suñu benn jëwriñ ginnaaw ba mu nuyoo rek dañuy wax tur bi ak fu mu bawoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah tur bi Ibrahima Thiam Mafatihul Bichri la ñu ngi jógee Touba Louga. macha allah suñu Ibrahima ñu fekkante fii si bis bi nga xam ne Cheikh Amsatou Mbacké moom suñu champ moom la woote mi bisu màggalu xasaay di ban yëg-yëg nga am si teewaay bi. bismillahi rahmaani rahim wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir ba xal bi arshida wa bi kalaami fi sudura xawmi almuminina muxniyan allawmi wa bi tawalifi anil uluma may yaltamisuna xilmi fi kulli zaman barki Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul barki maam Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziare bu baax waa télé TDI ñu ngi leen di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu bu baax a baax seen liggéey nii mu demee tey jii ci bisu xasida yi ñu ngi ciy sant bu baax di ko rafetlu di nuyu bu baax sama kilifa gi ma àndal mu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké im Sëñ Sidi im Cheikh Abdou Lahat di ko nuyu bu baax di nuyu Baylaat mais mu dendal ak Sëñ Abib mi mu dendal ak waa Louga yi fi teew yëpp ak mboolem axlu xasida yi rek ñu ngi leen di bëggee bu baax di leen ziare bu baax a baax a baax waaw bis bi nag yëg giñ ci am mooy maam dañ koo yëg comme ni ko jànkatu xasida yëpp di yëgee ñu yëgee ko ay barab bi fasantikoo te mën nañ ni liggéey bi lii coslaay li foofu la tàmbalee muy ñi nga xam se ni dañoo yëg xasida yi yëgee ko ci jëmm Sëñ Amsatou Mbacké ndax taxawaay bi mu am
ndax ku dégg si Cheikh Amsatou Diakhaté rek nii mu nettalee sëñ Amsa ci doorub liggéeyam ci xasida yi ci guddi àjjuma yi mu ko daan taxawlee ñëpp dégg nañ nettali bi mu ni bu ñu ko daan tàmbali sax baraada café la ko daan tëx nga xam ne daanaka da nga daan lijjanti ay fan doo koy mën a am ngir def ko ci guddi ci guddi àjjuma gi kon tey liggéey boobu bu demee ba wëy ak sëñ Ibrahima Gueye xasaayit noonu ma ko leeralee tey ba toll fii mu toll kon xam na ni lii Pastef dëgg moo ko wane ak ndimbale Sëñ Tuubaa ndax man mii 2013 laa fi tàmbali woon ñëw boobu ñu ngi koy defee fee ci biir kër gi ci mbaaru Muxaddamatul Xidma gi kon fekk naa ci ay at yu néew yëg-yëg googu lañ ci amagum. bisimilah ñu toog ak sunu sang bi sëñ Mouhamed Lamine Mbacké ñu tase fii si bis bi nga xam ne moom la Cheikh Amsatou Mbacké woote mi bisu màggalu xasaayit bi sang bi boo ban yëg-yëg nga am si teewaay bi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax yéen waa DTI di rafetlu seen liggéey bu baax gis ne bis bi ñu bisu xasida bi nga xam ne Sëñ Amsa doo ko woote di ko wooteel murid yëpp mu nekk lu kawe njort loo xam ne murid bu ne yëg na ci boppam ndax ku mu neexoon rek toog sa kër jàng sa xasida waaye daje bi nag dana am lu mu yeewaat ci yow dana am lu mu la dolliwaat kon loolu mooy nekk suñu yëg-yëg ñu jóge ba dëkk yu sori ci mboolem mbokki taalibe yi di ñaan bu baax li nga xam ne mooy bis bi mu nekk bis boo xam ne ñu suñu borom gërëm ñu suñ Tuubaa gërëm la di sant bu baax a baax a baax sëñ si alhamdulilah. waaw bisimilah ñu toog ak suñu mbokk taalibe Serigne Saliou Ba bawoo ba Louga Serigne Saliou ba ñu yëg-yëg nga am si teewaay bi nga teew si bisu xasaayid yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah jëwriñ ñu ngi siyaar bu baax waaw yëg-yëg bi ma am ci teewaay bi dama xanaa am ci mbégte bu baax ak it am ci bànneex ndax wax dëgg yàlla bisu sëñ am sama yaakaar naa ne fekke ko moom lépp moom tawfeex sëñ bi rek la waaw wax dëgg yàlla liggéey bi moom duñ ci sóoboo ba tey nun noo ci ànd ak waa mboolem waa Louga gépp rek ak région bi waaye man ma bàyyi ko ci fédération mañ ma honoori li bu mbir na colom gànjool waaw di doon nit jëwriñ ji topp ci vice président bi nga xam ne mooy jiite diwaanu Louga gi Serigne Mbacké Mboy di sunu jëwriñ waaw. jërëjëf yaa ngi fekkoog suñu baay ñu bàyyi la nga wax tur bi rek ak foo bawoo. man Alsane Ndiaye laa tudd dëkk Sam Ndiaye. foo bawoo. Sam Ndiaye. waaw suñu Alsane bawoo ba Sam Ndiaye ban yëg-yëg nga am si teewaay bi. teewaay bi daal macha allah wax dëgg yàlla tubaarkàlla suñu jëwriñ Saliou Ba dara rawuñu ci bis bu yàlla sàkk ñu di ko yebal Louga lu mu fa jëlee wax ñu ko ba tey ñu ànd ak moom ñëw fii suñu xol sedd na guy yi ci bisu xaside bi di ñaan yàlla rek bis bi yàlla sàkk bisuñu ko taxawalee rek yàlla taxawal fi suñu jëmm ji daal moom la ñuy ñaan yàlla kontaan nañ lool macha allah. waaw mbokk taalibe yi ñu ngi toog ak Serigne Fallou Gueye bawoo ba Ndakaaru Serigne Fallou ban yëg-yëg nga am si teewaay bi nga xam ne teew nga ko si bisu màggalu xasaayid bi nga xam ne Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïb moom la woote fii. yëg-yëg bi moom benn la gannaaw bu ma la delloo nuyoo mooy yëg-yëg bi ñu daan am ci xasida yi xanaa sëñ bi kay day ñëw di dàbbali rek yëg-yëg yi ak pas-pas yi waaye yëg moom bañ daan am démb ak barki démb moom lañ am tey waaye si am sa moom day lu kenn xamul ba tax na boo fi teewee rek sa pas-pas day dàbbeeku lool da koy soññ lool yëg-yëg bi ñu am bi gën a am mooy nam biñ namoon màggalu xasida yi dañ kaa namoon moom dañ kaa namoon lool waaw yéeg boobu moom am nañ ko saafoonteeg mbokk taalibe yi loolu moom namoon nañ ko lool Ahmad Rabbi Aziz
bismillah ñu taxaw sëñ Moussa Mendy di représentant wala agent commercial bi nga xam ne mooy société bi di DGS ñu bëggoon a xam lan mooy sa ñëw fii sa teewaay fii si bisu xasaay bi. waaw ñu ngi siyaare bu baax di santaat bu baax waaw ñun moom xanaa dañuy agence bu ñuy wax DGS Dynamic Global Service ñoo xam ne dañoo yëngu ci lépp luy facilité management en quelque sorte pour résumer ko mooy li nga xam ne lépp luy yombal bépp entreprise boo xam ne nekk na fii rek nu muy def ba liggéeyam gën a jàppandi daal daanaka ci loolu la ñuy yëngu amaana nag am na ci leneen luñ tàmbalee waaye objectif bi dëgg-dëgg daanaka loolu la waaw suñu ñëw fii nag moom xam naa ne maanaam dañoo jàpp ne Sëñ Tuubaa moom liggéeyam daa weesu luy jëm ci baatin ak yooyu yëpp Sëñ Tuubaa am na Sëñ Tuubaa bu temporel Sëñ Tuubaa am na lu mu wane ci liggéey am na lu mu wane ci réalisation ak yeneen loo xam ne képp kuy nit rek war nga cee mën a jariñu ci phase boobu nag lañ ñëwee xanaa ñun ñi di DGS am loo xam ne dañ koo gëm ak noo xam ne moom la ñuy doxee te mu méngoog loolu lool ñëw ci bisu màggalu xasida bi propose suñuy service te en même temps tamit gañ a waale ci jaamu yàlla daanaka loolu la waaye spécialisé wu nañ ci mbir yi bari lu ci mel ni maanaam fourniture matériel bureautique installation maintenance énergie solaire ak yeneen yoo xam ne daal maanaam buñ ko demoon ba xam rek maam lu bari mun naa jàppante mun naa yomb ci entreprise yi féete fii daanaka loolu la am nañ disons ay structures yoo xam ne ñu ngi Abu Dhabi fële ca Émirats arabes donc daanaka entreprise boobu lañ dupliqué fii rek indiwaat ko fii te am nañ ay fournisseurs yoo xam ne ñu ngi ba foofu ñu ngi Chine aussi et cetera donc mooy loolu donc disons que voilà quoi maanaam am nañ ay ressources yu suffisant ak yu nécessaire pour mën a alimenter ak yombalal entreprise yi nga xam ne ñoo féete fii te bëgg seen productivité ànd ak qualité ba pare efficace aussi. ñi nga xam ne bëgg nañoo liggéey yéen si yan jumtukaay la mën a jotee. waaw ñun nag ku ñu bëgg a jot moom mun ngaa dem ci suñu site officiel bi nga xam ne mooy dgsafrica.com wala nga jot ñu ci suñu différents numéros yi nga xam ne mooy 33 820 38 83 wala au 77 162 65 07. yooyu daal am nañ ay page Instagram LinkedIn et tout suffit juste de taper maanaam DGS après gën a ñëw suñ page gën a leeral li nga xam ne ci moom la ñuy yëngu ak ci moom la ñuy liggéey waaw jàpp nañ ne daal maanaam mun nañoo dimbalante suñu biir waaw DGS moom mi ngi fi pour ñëpp rek te lu waay soxla rek bu ko jokkoo rek mun nañ ko cee dimbale ba lépp mën a jàppandi incha allah. waaw suñu Xaadim ñu fekkale si flyers bi nga xam ne mooy DGS société boobu mel ni am na seen agent commercial bu ñëw leeral ñu bëggoon laa laaj sa kàddu si société bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah murid yi ñuy déglu lépp ci àdduna bi noo ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel entreprise bii ngeen gis nag liñ doon wax ci àdduna ne waa Jaalibatu Maraaxib Paris daayira boobu di Jaalibatu Paris du ab daayira du ab daara ab concept la concept boo xamante ni nii mboolem murid boo xamante ni nga jege wala nga sori te liggéey bi ñor la rek ci nga bokk ñii nga xamante ne ñoo taxawal liggéey bii muy Serigne Modou Fall ak soxnaam bi soxna Awa Fall muy monsieur et madame Fall ñoom ñoo nekkoondoo ak ñoom fële ca Paris ñuy am liggéey bu yaatu boo xam seqoon nañ ko ak ñoom ñun ñoo leen yabal ñu dem Abu Dhabi ngir taxawal fa lu mel nii ca dëkku naar ya am nañ fa yaatu boo xamante ne nii wax dëgg yàlla ña ngay liggéey bu am solo foofu di ko liggéey fii ci Sénégal boo leen gisee nag tey jii ñoom ñooy waa Dynamic Global Service ñu gën koo xamee ci DGS autant pour moi nga xamante ne nii mboolem service yi nga xamante ne moom ngeen gis si Kakimono bi moom lañ leen di offrir te di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa képp ku gis lii ñu gis ni xam ni ay doomi sénégalais ay murid saadix yoo xamante ni dañoo nekk fële ci Abu Dhabi jóge woon Paris ñëw Abu Dhabi ngir dëggal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi foofu wane nañ leen ne loo doon ab murid ak lu mu rëy liggéeyu Sëñ Tuubaa bi war naa yaatu ci xalaat ak ci xarañte ba fépp foo xamante ne ni doomu Sénégal nekk na wala doomu murid bu fa nekkee doon fa ambassadeur Sëñ Tuubaa ci xasida ci alxuraan waaye nag ci professionnalisme ñii kon ñu ngi leen di yëgal ne ñooy waa DGS Serigne Modou Fall ak soxnaam bi soxna Awa Fall ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te ñaan liggéey bii ñu sumbal Sénégal sumbal ko Sëñ Tuubaa fële ci Abu Dhabi di ko teewal fii tamit ci Sénégal nu ngi ñaan sama borom yëkkati ko ba mu tiim mbooleem ñuy liggéey ci lu mel ni ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. خير نبي خلق هنا أبو